moom si domaine boo xamante ne nii wax dëgg fa yàlla sénégalais yi dañ ci am problème parfois mooy ci wàllu actualité gis nañ ne d'ailleurs kii di Lac de Guiers 2 amoon na fi problème si problème xaalis ñi naan 50 millions ñi naan lu ko yées nangam wax ba ñu jàpp ko fi defeere ko pour ñu nar ko àtte nag incha allah jàppaguñ délai bi nag mais fële nga wax ak sénégalais yi si côté boobu noonu sëriñ bi. waaw nañ ko dimbali. te yàlla tax. ndax Lac de Guiers makaarimal axlaa la yor du xaawi sutura. jàmbur góor. dëgg la te Lac de Guiers ku nu ko jàkk xam ne leeru yàlla daa nekk si moom. Lac de Guiers. Lac de Guiers nañ ko jéem a jàppale. ngir yàlla war a suur yi. ndax kaso àdduna rek fii ñu nekk rek kaso la. dëgg la waaw. kaso taxul nit ki bon. am na ñu bëri dugg nañ ci kaso bi dañ leen a tuumaa dugal leen fa. dëgg la. am na ñoo xam ne dañoo dugg si erreur. ñu tayle leen ñu dugg fa. looloo dal Lac de Guiers. Lac de Guiers dañ kaa tayle. dañ koo tayle. dañ kaa tayle. ñan ñoo ko war a tayle sëriñ bi nga yaakaar. déet maanaam mbir dina am. boo si àndut xel mu sell rek. da ngay pëtax. ay nit génn. dëgg la dëgg la. looloo daal Lac de Guiers. loolu moo ko daal kenn mënut a wax lépp. dëgg la mais dama ne la Lac de Guiers ci kàttanu alxuraanu këriñ. incha allah dina génn te du yàgg dara. Lac de Guiers. jullitu yàlla bu siiw. bu yëngu si musique. moo koy jàppale. ah mbaa du Wally Seck rek. dama ne la jullitu yàlla. waaw bi nga xamante ni waliw bu rëcc ga. dëgg la. moo koy jàppale. yaa tudd tuur de waaye dama ne la. waaw ki nga xam ne day yëngu si musique. dina si dugal xaalis bu am solo. dina si dugal xaalis bu bëri. wallaay ansim. loolu nag sëriñ bi maa loolu moom loo ma sa wax rek ay technicien seen bët. mais bii moom man maa ko waxaat fii tey. bindal. dina takk naa ko bi kay incha allah. maa ngi wax sénégalais yëpp Lac de Guiers dina génn. te du yàgg dara. incha allah incha allah xam naa foofu la ñuy xuusee rek wax ci combat bi nga xamante ne nii xam naa nar na indi polémique ci Sénégal nag. waaw maa dinañ laal si Aziz Ndiaye Touré mi nga xamante ne mu ngi wax roi des arènes beeg yooyu noonu ci combat boobu nag muy combat Tapha Tine ak kii di Balla Gaye mu tase woon ak Balla Gaye nag Balla Gaye daan ko ñu ne Balla Gaye daf ko liggéey dafa téye loxo yeeg nii ak nii ak nii ak nii ñu war a tasewaat seen dernière face à face bii ñu mujjee def gis neen Tapha Tine bu mu ñëwee si làmb ji bayre bu mu fa indi ak doole bu mu fa indi gaa ñu bëri tiital Balla Gaye nan nga jàngatee combat boobu noonu sëriñ bi. ñoom ñaar ñooñu. waxoon naa ko kogam bu kenn jàpp ni sa morom yaa man ñoom ñaar ñooñu. combat boobu. xeex si kaw bëri si suuf te Tapha Tine. na def très attention si Balla Gaye. Tapha Tine. fu mu ko dugaloon. ba tey génn ko. mooy seen combat bu njëkk ba fu mu ko dugaloon ba léegi génneewu ko. ba léegi génn ko ba fii may waxee ak yow. Balla Gaye moo toog si victoire bi. waaye neewu ma nag mooy daan mais dama ne la. ba tey moom moo toog si victoire ba tey nii ñuy wax ni Balla Gaye moo toog si victoire. moo toog si victoire bi. Tapha Tine bu ñu ko doon conseillé dañ naan ko. na dal mu teey. dëgg la. wàññi poids bi pour mu mun a oyof. parce que ñu bëri ñu ngi koy waxee côté boobu ne Tapha Tine daal xëy na am na doole mais xel mee xaw a des ak yooyu noonu. soo bëggee mun naa wax combat bi nu muy demee. nan lay demee sëriñ. du ma yàlla nag jàmb xeebu laa mais dama ne la. waaw bu arbitre ne pirip. Balla Gaye mooy njëkk a cokkaas. Tapha Tine maam. Balla Gaye nax ko daan ko. noonu lay demee. bindal. allahu akbar. Balla Gaye guddi gi ñu toll nii. bidéom yàgg naa fenk waaye teega wàll gën a aay. maanaam dañu dindi dafa fenkaat daanaka. Balla Gaye si boppam nañuy dindi. nag bu ñu suul si boppu koñam nañ ko dindi. dañu suul nag bu ñuul si boppu koñu Balla Gaye. Balla Gaye liñ ko def. mi ngi si boppu koñam. si boppu koñam la nekk. nañ ko dindi te Balla Gaye ndiggam buy metti na ko faj. sëriñ bi li nga wax ni yéeme na de sëriñ bi. wallahi ansim. sëñ Mara li nga wax li yéeme na trop. Balla Gaye si boppam ndiggam bii di metti na ko faj. ndiggam day metti moom Balla Gaye. ndigg bu metti la yor. waaye dafa nekk góor. allahu akbar. lii moom ay révélation lii moom. nañ ko jéem a jàppale. ñëpp ngir jëm yàlla yow rek yaa ko xam. Balla Gaye dafa bokk si làmb. wax nga dëgg. wallahi ansim. te fii may waxee moom moo toog si victoire. waaw mbirum roi des arènes bi lan nga si wax. lu Aziz Ndiaye ne moo ñoom couronne la ñuy bëre ku si daan rek yow yaa nekk roi des arènes bi loolu moo indi polémique bi de Aziz Ndiaye ñu nekk ñu ngi ko koy wax fu mu nekk nii. waaw Aziz Ndiaye. góor yàlla la te nit ku baax la. ndeysaan wallaay. waaw loolu laa mën a wax. góor yàlla la te nit ku baax la waaye dama ne la Modou Lo. surtout roi des arènes am yëngatoogul. yëngatoogul. kan nañ ko jox Siteu. Siteu lañ ko jox de Modou Lo mooy daan bindal. Modou Lo mooy daan Siteu. ci kattan alxuraanu këri. allahu akbar wax naa ko. waaw te duma si teggi benn paax.
Modou Lo si boppam. mooy daan Siteu. kon fu mu ne nii Modou Lo moo téye victoire bi ba après combat bi sax. wallahi anzim 16e da nga yëngatoogum si man maa nga wax li allahu akbar. ci kattanu yàlla. Serigne Mara Miracle lañ dalaloon fii ci Rewmi Net HD xam naa nag waxtaan na fi ay waxtaan yu bëree bëri xam naa ko bëgg jokkoo ak moom rek incha allah numéro yaa ngi noonu di daw nga fexe nga jokkoo ak moom nekk na nit koo xamante ne nit ku bëri xam-xam la car macha allah yàlla may na ko ci xam-xam ci wàllu zahiran wa ballu baatinan mu nekk nit ku dal nag. ndaw ñi. nañu moytu géej gi. moytu géej gi de. waaw parce que nag temps yi lab yi dafa bëree ak yooyu noonu. si géej gi si boppam. xale yi bëri nañ si faatu. si atum ren bi. loolu gaa yi bëri dinañu suux. lan moo koy waral sëriñ bi. géej gee yëngu na dafa am ay jinne kiyaafiin ak ay xuddaam yoo xam dañ leen a sóob si biir géej gi ñoom ñooy xiftal xale yi ñuy sóobu si géej gi si gaal yi. sëriñ bi kon nag xaaral mu ñëw dem ñibbi nii man. mais dama ne nga. waaw sa nawet bii. kër yi bëri dinañ daanu si biir nawet. nawet bii nii. nguuru jomaay bii. waaw lépp lu nëbbu woon. dina feeñ. foofu nag bëgg naa see dugal yow tuuti nguur bi nan nga ko jàngatee est-ce que nit ñi li ñu am yaakaar bu ñu am si ñoom dina sotti wala ban jàngat nga am si ñoom daal. Jomaay Ousmane Sonko ku si jéem dara doo ko fekk. sampum yàlla la. démb am na kuñ jàpp de si waa APR ba jaxate la tudd de. ñu bëri dinañ leen jàpp. te waxoon na nee na Ousmane Sonko wax ay waxam daal man mënu ma see jaaraat sax bañ gaa yi jàpp ko. dégg nga dama ne nga. Ousmane Sonko mii. ak Macky Sall. ak Jomaay. ñoom ñooy yees ak jamono. lu gën demoon dina leer. allahu akbar. si bëtu nit ñi ak si xelu nit ñi. mais de seen gouvernement bi dina neex daal. incha allah bu àgg si lool. waaye nag Sénégalais def patient nañu def nànk. dëgg la. Sénégalais dafa xaw a yàkkamti. nañ def nànk. waaw dañoo xaw a yàkkamti tuuti kay. réew mi dina neexi de. te kaay ma xamal la. xaalis bi si boppam. waaw dinañ ko changé te du yàgg dara. xaalis franc CFA bi dinañ ko changé. dinañ ko changé. te du yàgg dara bindal man maa nga wax lii. te du yàgg dara. dinañ ko changé te du yàgg dara. incha allah. nawet bii. kër yi bëri dinañ daanu si biir nawet bi. te nawet bii dëkk yu bëri dëkk boo dul foogee. dina taa. ay garab yuy daanu si ay kër. allahu akbar. wallahi azim. ndox mi bëri wala noonu la war a demee. ay xale yuy faatu si biir ndox bi nañ leen téye waxati naa. waxati nga kay. te yàgg naa wax. waxati nga. nañ leen téye. waaw. wallaahi. waaw. Serigne Mara xam naa fii la ñuy yemale waxtaan bi rek waxtaan bi neex na lool dañuy bañ a jël sa temps ci lu bari parce que xam nañ ne am na yeneen yitte yoo xam ne war nga ko doxee ci guddi gi dañ lay bàyyi nga nuyoo tàggatoog mbokk internet yu lay seetaan rek ci Rewmi Net HD incha allah. di ñaanal ñëpp am jàmm. dëgg la amiin. di nuyu sëriñu jigéen ñi. di leen ñaanal gudd fan ak wér ndax man sëriñu jigéen ñi ñooy sama xarit. dëgg la. di nuyu sama sëriñ Fallou Mbacke docteur. lépp lu mu sumb liggéey maamam ja see Ahmadou Bamba yal na ko yàlla kattan nag ba mun kaa yeggali ci kattun laa ilaha illallah muhammadu rasulillah waaw jërëjëf jërë ngeen jëf jërëjëf